voilà bii état seeti leen beneen état waaye état bii yaakaar naa ne jeex na de xam naa ne ab xaaj moom du ngeen ko bu ngeen ko liggéeyee jiwut du ngeen mus voilà bu dee leneen moo xew nag xam nga àdduna bi moom yaa ma gën a xam ñu occidentaux yi sax dañoo tiit voilà bu fekkee nag leneen moo am aywa ñun daal ñu ngi fi di leen xaar rek yu ngeen mën a àndal ku ngeen mën a lëkkalool wala li ngeen di wax pour Sénégal la wala pour seen bopp la wala ku mën a doon da ngeen xam ne ñun moom ñu ngi fi di leen xaar rek voilà duñu daw yootaa waaw da ngeen xam ne Sénégal changé na te dañoo bëgg mu changé kàtt na suñ borom nekkatuñ fii di fi raay la ko nabal ak yu kenn xamul tax xam naa ne seen mouvement boobu noonu ci tas la jëm ndax yéen toog ngeen lu yàgg nit ñi fàtte nañ mouvement Y'en a marre maanaam da ay rapport yoo xam ne dem nañ ba maanaam amatuñ fuñ jëm rek ñu créé benn voilà mouvement rek Sénégalais yeewul rek ñu ànd ak yéen saa su nekk ca loolu noonu bu ngeen leen woowee ñu ñëw mais loolu jeex na man danaa jóg man di ñëw pour yéen pour di leen soutenir pour lan dama yor sama xam-xam di ko développer pour avancement Sénégal may ñëw topp ci seen ginnaaw di yappari pour lan ci ay waxi nii yow li ngay wax dara maîtriser woo ci dara ayo nga bëgg ñoo indil ay problème bay boon nga seeti leneen yow ak sa mouvement bii ak malal moomu sa ginnaaw yéen ñëpp dem leen ngeen seeti leneen lu ngeen def voilà xam naa rab moom xam nga xewi na rab moom xewi na voilà ngeen ko daan defee moom xewi na voilà rab moom kenn déglootu ko da ngeen xam ne ñun sénégalais yi ngeen fi fekk danañ xeex bay bëgg dee agsi fii jël ay nit ñu jub ñu am ci ñoom yaakaar ñuy doxal 10 mois yi gis ngeen ko macha allah xam nga 9 mois yi gis ngeen fi mu toll ci wàllu wax dëgg yàlla liggéey nga xam ne am nañu 60 ans yoo xam ne nekk nañ fi 60 ans lii ñu fi def defuñu ko fi nga yaakaar ne ñii dana leen caaxaane danañ leen caaxaane ay nit dañoo jógee fee di wax loo xam ne ni amul bopp amul genn duñ leen ci bàyyi bay ba ngeen xam ko bu baax a baax te attaque ngeen maanaam yéen a ngi maanaam gasal waxe voilà maanaam yéen fu mu toll nii lenn képp mooy mën a tax ngeen ànd ak askan wi mën leen a déglu ngeen dem wuti ji xam-xam yu wóor te leer indil na ko fii ci Sénégal ñu jariñoo ko waaye toog nii di wax ak nappaate naan lii kenn du ko fi def ak kenn du ko fi waa mais yow yaay kat way sam waay yow bu fekkoon sax bu gaa yi xeex ci kanam lañ la daan gis sax amul benn problème mais yow bi gaa yi xeex kenn gisu la kenn fit yi ñuy jaay daal bu ñu toogee ci kanamu askan bi daal bu ñuy wax da nga naan ñii moom sa waay xoolal bu asamaan si doon wàcc ñu taawu ko mais bu demee ba dara desul lu dul jëf ji rek maanaam gaa yi dem ci kanam di xeex doo leen gis danañ laytu ni maanaam dañoo feebar wala nangam nag dem ba mbir ma jeex nag ñu ñëwaat nag toogaat ci kanamu nit ñi di réewu fit te fit zéro voilà lañu sonal Sénégal dana avancé ci nii wala mu avancé ci nee waaw ku mën a toog nga toog ku mënut a toog nga xool na leen noo def loolu mooy challenge bi léegi waaw amul sax ma dem te ñëw ñii de bu soobee yàlla mënu leen a wax ba duñ ànd ak ñoom ba projet bi maanaam réussir ba projet bi avancé ba ñëpp teg ci seen bët ba ñëpp xam ne ñii liñ diggee woon ak askan wi def nañ ko te dootul am laam-laama kenn dootu ko mën a weddi voilà bu boobaa nag da ngeen xar suuf si dugg ci bu boobaa xaru dong ngeen def voilà ndax jàppoon ngeen ni foogu leen ko woon voilà maanaam affaire intérêt moom dafa war a jeex ci àdduna bi liggéey yoo nga xool noo def nekkatuñ ci ay tappaleeg dajale ay nit fii voilà dajale ndaw ñi fii ñu naan léegi kenn xamut voilà bu fekkoon sax da ngeen ñoo indil xam-xam ndax loolu lañ soxla foofu la àdduna bi toll mais dara ay waxi kese rek loolu yomb na dajale ay nit wax nii rek loolu kay yomb na ñëpp ko mën voilà ñun fi leen xaar mooy développé indi loo xam ne toog ci kanamu nit ñi ni man maay chef buñ defee nii buñ waxee lii voilà maa defar lii nangam waaw buñ ko defaree nii voilà kërëb xam nga voilà bu ko defee ñu gën laa naw xam ni yow maanaam mouvement bi wala kuréel gi changé na indi nañ beneen phénomène mais dara daal da ngeen di toog ba mu neex leen rek ngeen ñëw ne wala xaari ñu xupp état bi daal juru ngeen i sonn mënul leen a xupp ba ba ngeen seeti leneen lu ngeen def voilà mu nga voilà kon sama gars yi loolu lañ doon indi ci waa mouvement bi ñuy waxee ko ma mouvement Y'en a marre xaw ma moo tax wuyu ngeen seen tur sax wuyu ngeen seen tur ma ne ko wuyu ngeen seen tur ndax xam nga Y'en a marre mooy da ngeen a maar faaw ngeen maar voilà ndax wax dëgg yàlla chaque jour saa su nekk li ngeen war a wax mi ngi fi du ngeen ko wax mais da ngeen di dem di wax loo xam ne nii sa waay sénégalais yi soxlawuñ ko sénégalais yi mën nañoo wooteel ñi jox leen doole jéeg yëpp ñu bëgg li fi jaaroon ñu leeral ko ba mu leer nañ ci bopp nit ñi benn seetu waaye toog fii si sunu kanam naan ñu xamul lu kenn xamul waaye demal seeti leneen loo def voilà sama gars yi kon
voilà sport bi Assane Diao démb xam nga Assane Diao nekkoon na Espagne mais dafa jógee Espagne démb nag damaa jàpp ne mi ngi Espagne ba léegi waaye Assane Diao léegi Italie la nekk Italie voilà donc Raza Sagna tamit Douane la nekk championnat Sénégal équipe bu ñuy wax Douane foofu la ne gauche la dañ koo convoqué mu bett ko lool waaye na xam ne wërsëgam la nag na góorgóorlu rek bu duggee ci terrain bi daal na wane lu leer voilà mooy match yi nga xam ni suñ kanam voilà bu ko defee nga xam ne sport bi waaw dinañ continuer di am ci 94 Sénégal du man maa koy def nag waaye dama koy defagum ba keroog voilà kon daal wax dëgg yàlla sama gars yi beneen bi ci des tamit bu leen fàtte ni chaque jour rek saa su nekk li may wax rek gis ngeen Serigne Gueye Diop a ngi nii gis nga lim def am solo lool nit ñi bëggoon ko lool yàkkamti ko woon lool wax dëgg yàlla doon ci xalaat lu yàgg man wax naa ci lu yàgg 2023 man wax naa ci mooy maanaam pour dund gi mën a wàññeeku ba nit ñëpp yëg ne wàññeeku na faaw ñu jël ay jeunes yoo xam ne ay jeunes yu sawar la ñuy doon ñu teg leen ci terrain bi ñuy contrôler borom bitig yi parce que ñi nga xam ne ni ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy wàcce conteneurs yi ñooy seen jëmmi bopp voilà gis nga leen wax nañ voilà parce que ñoom wàññi nañ waaye aywa kan fan la jafe-jafe bi nekk mooy borom bitig yi ci koñ yi ak ñi nekk ci marché yi looloy dëgg voilà ñooñu yaa ma gën a xam bu ñëwee wàññee te wàññiwu nit day metti kan wàññi bi kenn du ko yëg léegi nag kon buñ jëlee ay jeunes yu sawar voilà jox leen ay numéro yu wër yu leer ñu dugg di contrôler comme ni ko marocains yi defee ci seen marché yi comme ni ko voilà yeneen réew yi nga xam dañoo développé defee sax voilà wàcc ci marché bi di xool di contrôler ku nekkul ci yoon ñu teg la ay sanctions yu diis gann mu nekk lu sérieux loo xam ne jar na sax ñu wàcce sa magasin xool la contrôler la ba xool ni voilà prix yi ngay jaay ak prix yi état bi bëgg est-ce que normal bu fekkee normal ñu daal lay fayloo xaalis bu bari bu ëllëgee soob yàlla foo gisee kuy yokk moom doo yokk yow voilà moo tax nag loolu Serigne Gueye Diop ci la taxaw ni voilà lancé nañ benn voilà saaru site internet boo xam ne voilà képp koo xam ne am nga sa voilà am nga sa CV après nga dugal ko voilà buñ ko xoolee boo amee chance ñu jël 1000 sën daal xëy na 1000 sën commencement la waaye mën naa weesu foofu noonu voilà su ko defee voilà loolu nekk loo xam ne ni wax dëgg yàlla Sénégalais yu baree dañ ko doon xaar kan nag yaakaar naa nañ ci bàyyi xel bu baax a baax xam ne Serigne Gueye Diop daal bëgg na wax dëgg yàlla mbirum dund gi moom voilà tegu ci yoon te loolooy dëgg voilà dañuy wàññi waaye fa ñuy wàññi nañ waaye aywa fan la problème bi ne Sénégalais yëgugul ni maanaam mbir mi wàññi nañ kan kay bitig yëpp marché yi kay nañu def ay contrôle foofu noonu bu ko defee ñu mën a xam voilà kon daal loolu nekk na loo xam ne nii lu am solo la kon daal lii lañ leen fi doon indil ci 94 Walfu Sénégal way leen di abonné way leen di partagé way leen di sem way leen di commentaire